bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayoo tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defe jamono bu nekk rek ci waxtu yi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Ali Imran toll ci suñu dars numéro 13 fukk ak ñett toll rek ci suñu aaya bi ñu nekkoon suñu borom di ci indi li nga xam ne mooy xaswatu badrin xadd kaanat lakum aaya yooyu ñu doon wax ñu nekk ba tey ci li nga xam ne kon mooy xaswatu badrin ñu ngi woon tam ci biir xare bi ci suñu jotaay bu mujj wane woon nañ cong mi nga xam ne jullit ñi def nañ ko njàmbaarte gi nga xam ne wane nañ ko ndimbalul yàlla li nga xam ne itam dikkal na leen muy wàllug malaayika yi ba yéefar yi néew doole ci seen kanam julli ñi jàmbaar la ñoom ci pas-pasu pastéef ba delloo leen ginnaaw te ñu ànd ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wane woon naa ñaari muhaas yooyu noonu nga xam ne ñu la ñu jëflanteeg Abu Jahlin bi ñu ko gisee Muhaas ibn Amr moo ko njëkk a jot dóoroon ko jaaseem ci yel bi te Ikrima doomam di doomi Abu Jahlin daal di koy dóor jaasi moom itam ci loxoom ba loxo bi lang waaye moom it ngir bañ loxo ba yàqal ko la muy def tax mu jekkali ko joggi ci loxo bi bis ko mu dañ mu dem ak mbaggum kafeem wéy ci ab xeexam bi Abu Jahlin sonnee itam taxul mu dee waaye sonn na ci la ko beneen Muhaas bi ci fekk wala nga ne Muawif daal di koy jekkali moom itam ci ay jaaseem ñi ñaar ñoo xam ne ay ndaw lañ duñu ay mag lool lool waaye xeroon nañu lool rek ci gis ko ba rey ko ndax dégg gi ñu dégg noonoo gi mu noonoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñoom ñaar ñëpp lañu ànd daw dem ci yenente bi kenn ku ne ko rey naa Abu Jahlin rey naa ko ba yenente bi xool seen jaasi yi noonu ba waxoon leen ne leen yéen ñaar ñëpp a ko rey te bi xare bi gënee féex ba ñu bari daw bi mu yónnee ngir ñu xoolal ko fu Abu Jahlin tëdd ba saaba yi dugg ci biir mbooloo mi di xool Ibnu Mas'ud moo yem ci moom fekk ko mu nekk ci xar-xarle di sukuraat wax moom ay kàddu daal di dagg bopp bi yóbbul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi mu indee bopp bi yonent bi tiim ko xool ko lam njëkk a def mooy bàkk sunu boroom yëkkatiwaat baatub laa ilaha illa allah daal ne allahu allasi laa ilaha illa huwa allahu allasi laa ilaha illa huwa ñetti yoon la ko yonent bi wax yàlla day moom mooy ki nga xam ne mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ñoom xubal ak laataak yooyu yàlla yooyu mu daan tudd ko wax yaakaar leen yëpp rek te amuluñ ko njariñ te bi ñuy bëgg a tàmbali xare bi ba yonent bi ñaan suñ borom ngir ndimbalam boobu moom Abu Jahlin moom it ñaanoon na li mu gëm boobu moom it nee na yàlla ki gën a dogu mbokk te andi fi lu kenn xamut yàlla na nga ko alak yàlla na nga ko rey yàlla na nga ko suufeel waaye yàlla nangu na seeni ñaan yàlla nangu na sax ñaanam ndax boobu moom mooy ki gën a dogu mbokk moom mooy moom ndax lislaam mooy defaru mbokk yàlla nangu na ñaanam tey rey nañ ko dagg nañ boppam andil rasulullahi mu ne allahu allazi laa ilaha illa huwa yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom nga gis mbir yi ni mu ko delloo ci yàlla nga xam ne xeexutoon ngir àdduna xeexut ngir alal
dafa xeex rek ngir yëkkati kàddug lislaam kalimatullahi al ulya bokk fa ay maamam tudd ko askan waxu fa ay pouvoir waaye dafa dellu mbiri ci yàlla yàlla mi nga xam ne moo tax muy xeex allahu allazi la ilaha illa huwa daa di wëlbati ko sant sun boroom itam subhanahu wa taala ci ngañaay li nga xam ne mi ngi koy gis ci xare bi ne alhamdulillahi allazi saddaqa wa'dahu wa nazara abdahu wa hazama al ahsaabu waxdahu maa ngi bàkk di fonk di nawaka sant yàlla mi nga xam ne dëggalal na ab daalam dimbali na ab jaamam xoolal wax jooju nga xam ne lépp ci suñu borom la ko delloo yàlla dimbali na jaamam bii te di jiblu ci jëmmi boppam daane yàlla moo dàq kuréelu yéefar yi mooy ki leen dàq moom dong daane lii yàlla rek la daal di ciy sant suñu borom daal di jóg ànd ak moom ne ko nañ dem nga wan ma jëmm ji di jéggit ci mbooloo mi ba egg fa Abu Jahlin tëdd Ibnu Mas'ud ne ko mi ngi nii yonent bi tiim ko ni kii de mooy Firawna sama xeet wi Firawna sama xeet waa ngi nii te wax na dëgg xoolal rek occasion yi fi jaar ngir xare bi bañoon a am yëpp rek moom mii mu fonk ko ne faw rek dañuy xeex luñ wax rek mu ne dañuy xeex tey lii la ko yàlla faye lu wax rek mu ne dañuy xeex ci biir xare bi it mën naagu naan bu leen découragé dañ leen dóor ba yeew leen dañ leen jàpp xoolal rek fi mujj tey deretam sangu ci dagg boppam allahu akbar am na keneen ci yéefar yi koo xam ne moom it mbiram ci xare bi mat naa settantal te mooy Umayya ibnu Xalaf bi nga xam ne moom moomoon Bilaal daan ko tëral ci naaju tàng wi di ko teg xeer yu diis yi di ko dóor ngir mu ngàññi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teewoon na ci xare bii moom anamu nan lañ ko def moom xare nañu ba mbooloo mi li ëpp ci mbooloo mi daw lu bari ci yéefar yi jullit ñi songu leen di leen jàpp moom mu taxaw ak doomam ñuy wax Ali ibnu Umayya ci noonu Abdurahman ibnu Awf romb ko mu daal di koy woo ni ko yaa Abdal Ilah fekk Abdal Ilah la ko daan wax xam nga moom Abdurahman ibnu Awf bi mu tuubee la yent bi soppi tur bi ñu koy wax Abdurahman waaye jamono boo fekk na xarit la ci Umayya xaritam la moom tuub na di jullit waaye teewul Umayya dafa mel ne xaritam la woon nii donte yéefar la jamono bi nga xam ne Abdurahman ibn Awf nekk na jullit nag nangu koo woowee Abdurahman ndax yéefar yi moom daa mel ne rek baatub Rahman dañ koo ñemewul waaw dem na ba nga xamee ne su ko woowee ci turam njëkkoo sax Abdurahman ibn Awf du ko faale du ko nangu wuyu su ko waxul Abdurahman du ko wuyu ba yàgg maa ko léegi kon naa la wax Abdul Ilah bokk kon Abdul Ilah xam ne Abdul Ilah moom léegi moom la ko mu jënd waaye daal ba tey rek nanguwul Rahman ji moom Abdurahman moom nangu ma su ko nangoo wax wala bi ñu koy mu ne ko Abdul Ilah daal koy woo pour mu ñëw mu ne ko xanaa bëggoo am soow xanaa dooma jàpp xanaa bëggoo soow mu bari rek maanaam daa bëgg Abdurahman ibn Awf jàpp ko jàpp ndax xam na ne buñ ko bàyyee fii mu taxaw am na ñoo xam ne buñu egsi rey ko lañu def woo ko ngir Abdurahman jàpp ko ndeysaan moog doomam jooju Ali ibn Umayya ngir jàpp leen jàpp mi ngi xalaat ne bu ko Abdurahman jàppee mu nekk prisonnier ëllëg dana mën a jotoo boppam dana mën a fay alal ju bari ci jur gi giléem yi ngir mën a moomaat boppam mën a dellu maat moo tax ma ne ko xanaa bëggoo am soow mu bari boobu mi ngi ko bëggoo jublu rek ne man boo ma jàppee man danaa mën a jotowaat fay alal ju bari ngir ñu bàyyi ëllëg te loolu dana la amal njariñ kon kaay jàpp ma fekk boobu Abdurahman ibn Awf mi ngi gàddu moom itam ndeysaan ay mbubbi koŋam yu bari rek dafa am yu xorom nag yu xaw a am ci ginnaaw bi ndax fi mu ne
waa ahlu badrin moom ay sang lañ xam nga yàlla moom moo leen toppul dara rek sunu borom moo leen toppul dara rek ba tax na kenn du wax ci ñoom dara moo tax ginnaaw xasatu badrin sax léeg-léeg nga gis jullit bu def dara waaye bu ñu waxee rek yonent bi ne kooku teewoon na badar te waa badar ginnaaw bi yàlla moo leen xool ba ku leen toppatul dara ci li def seenu dund ñaar nag mën naa bàyyi xel kiñ toppul dara ak ki deful dara kiñ toppul dara ak ki deful dara bokkuñ ki mat sëkk sell benn sikk nekkutul ci moom bokkut ak koo xam ne xañ na sax des mat gi des na léeg-léeg mu def ay njuumte waaye rek dañ ko toppul ahlu badri nag dañ leen a toppul dara yàlla dafa ne mujj jéggal xool seen lépp muy aw yiw ndax taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko ci wetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono boo xam ne déggu xonq cur moo nekkoon ci seen kanam yàlla laabal leen ci biir ak biti jéggal leen toppatu leen dara moo tax xañ na ginnaaw bi ku ci def dara it duñ la mën a wax dara ndax njéggalul yàlla li leer ne mi ngi ci yow waaye bi xare bi door a këfin nii ba yéefar yi door a tàmbale daw wax dëgg daa mujj nag boo xoolee ñenn ñi ña nga daw wuti alal yi ñenn ñi daw jàpp ji jaam maanaam daal mbir mi jamono bu xaw nañoo songu mbirum alal lool daal ba Abdourahman ibn Awf mu baax mii ñu ngi nii yor ay mbubbi ko yu bari rek gàddu ko bi ko Abdourahman ne ko nag nga jàpp kii Umayya ne ko nga jàpp ma moo ëpp intérêt ci yooyu nga yor nag la wàcc mbubbi koŋ yi nag daal dikk jàpp ko mook doomam mbubbi koŋ yooyu nag ñeneen daat koy jël ndeysaan te bopp ba noppi bi mu téye Umayya jàpp ko pour mu nekk jaam prisonnier pour ñu yóbbu ko nag yàlla att nag rek Bilaal ne xindig yam ci ñoom Bilaal mi nga xam ne Umayya mii moo ko moomoon daan ko fitnaal guddi ak bëccëg lu mu ko deful ci lu ñaaw rek amul ngir mu ŋaañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam Bilaal téye ngëmam lu mu ko dóor rek muy wax ahadun ahad wane ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ko dul moom da ji gën a diis ñu koy teg ci kawam nga xam ne ahad ji sax day dem ba du ko mën a wax waaye fees gi mu fees dell ci xolam tax na du tey gémmiñam di ñeppi ko ak a dal nga xam ne kii lim jubloo wax mooy ahadun ahad ngir gëm yàlla ak wéetal yàlla nga xool li ko ngëmam jaral saay-saay bu bon bii nag jëruñ ko rey mu defee ne daal dañ koy jàpp jaam rek bu ëllëgee mu joto boppam dellu ñibbi ci njabootam déedéet moo tax Abdourahman ibn Awf bi mu ne tëll rek Bilaal yem ci ñoom rek ne Umayya laa illah gëmewu ko sax rasul kufr bopp kéefar ngi ni yéefar kéefar bu doon jëmm kii mooy bopp bi daan ne ko yow daal boo muccee rek yàlla naa dee du ma mucc mukk su fekkee mucc nga Abdourahman ne ko waaye teg ma ci tiim rek dama ko jàpp jaam tax na ba ma sànni seen mbubbi comme yi ma yoroon téye ko yi teg ma jékki mu ne ko dama ne bu rëccee rek yàlla naa dee laa wax kii ngay moom mucc si Abdourahman di waxaate rek Bilaal daal di yuuxu woo mbooloo mi yaa ansaarullah woo julli ñi leen yéefar bu mag baa ngi nii mbooloo mi daw ñëw ndeysaan Abdourahman mujj xam ne lii moom mënatu koo sauvé bu mujj naa Umayya kon xamatuma ci dara man mbir yi ëpp na ma doole waaye boo nga jéem a xool noo def rek mbooloo mi song ko foofu dañ ko dóoru ba daggate ko daanaka mënatoo xàmme ay morsa ci moom te yelloo na ko loolu rek la yelloo Abdourahman nag xëy na loolu dana xaw a metti ci moom comme moom la yaakaaroon ba jàppoon ko moo tax ginnaaw bi sax daan na wax naan yàlla na yàlla jiigal Bilaal ndax amoon naa loo metti lool ci lim ma xañ ndax man Umayya taxoon na ma wàcc sa ubbi ko ba téye ko te ginnaaw bi Bilaal xañ na ma ko waaye yàlla na ko yàlla yërëm ci loolu waaw waaye Bilaal moom it noonu rek la mën a def ndax Umayya bii la baaxul moom it nii lañ ko def dañ koo rey nga gisoon seen kàngam yi niñ daanoo ci xare bi ndax boo dee Utbatu ibn Rabi'a moom ci njëlbéen la ko Sayyidina Hamza daal di rey nga gis Abu Jahl fi ñu tëdd gis nga Umayya yëpp yonent bi waxoon na ko nga gis ni ko suñ borom def xare bi tàmbalee vide nit ñi daw ñenn ñi jàpp leen ay jaam am na keneen koo xam ne moom itam maanaam
mujj nañ ko rey ci loo xam ne sax xañ na bëgguwuñ ko woon noonu ñu koy wax abul Baatari ndax moo Xabbaas yonent bi daa waxoon ne ñoom bu ñu leen rey Xabbaas ak abul Baatari yonent bi daf ne woon bu ñu leen rey Banu Haasim am na ci ñoo xam ne génn nañ ñëw ci xare bi waaye bëgg xare taxu leen a génn mbooloo mi leen génnaale dañu mënta ñàkk génn rek ngir daw yaraanga waaye jibluwuñoo xeex ak ñoom te Xabbaas mooy baay bu ndaw la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam abul Baatari moom dafa nekkoon ku doon def taxawaay bu rafet ci yonent bi looloo taxoon yonent bi wax ne bu ko dajeeg moom bu ko rey ndax ba ñu bindi aw këyit aj ko ca Kaaba ga wane ne kenn dootu jëflante ñoom embargo leen ci jamono yu metti yooyu abul Baatari mi bokk na ci ñi def ay taxawaay yu am solo ba loolu ñu dindi ko bu demee ci Hamsiya da nga fekk borom Hamsiya di ko leeral waaw ñu ci defoon taxawaay yu am solo ba loolu dañ ci la bokk ñaare bi tam mësuñoo seetlu fu muy ŋàññ yonent bi di ko wax lu ñaaw wala mu di ko def ku amoon ak maandu la ci moom doonte ko gëmutoon te yonent bi daa mën a fay njekk lool yitte jooju nga xam ne defoon na ko bañ dindi këyit woowu loola taxawaay ba mu ca defoon yonent bi gis na ko te dafa mën a fay njekk taxoon mu ne abul Baatari ku dajeeg moom bu ko rey Xabbaas itam wax dëgg di bàyyam ba ndaw moom it ku dajeeg moom bu ko rey ndax moom it amul ci moom taxawaay bu ñaaw doonte ko gëmul bi yonent bi waxee loolu itam ku ñuy wax Abu Husayfa nga xam ne Utbatu bnu Rabia moo ko jur Abu Husayfa ne woon na man daal man Abbas ak keneen ci Abbas man bis bu ma dajeeg moom danaa ko mbéj sama jaasi moom danaa ko dóor danaa ko jëm danaa ko rey nan la ñu nekk ci xare boo xam ne dañuy rey suñuy bàyyi di rey suñuy bàyyi yu ndaw di rey suñuy lépp ba noppi nag ñu naan diw moom ku dajeeg moom bu ko rey loolu mooy lan man de man Abbas moom fu ma dajeeg moom danaa ko dóor sama jaasi Abu Husayfa mi ko wax Utbatu bnu Rabia mooy baayam te Utbatu bnu Rabia gis nga ne ci njëlbeen gi lañ ko rey moom la Hamza rey ci njëlbeen gi baayam Shayba baayam ba ndaw la gis nga ni ko Sayyidina Ali yu def Sayyidina Ali sax Walid la rey Shayba Ubayda ko rey kon gis nga ne ci xare bi rek moom rey nañ ci baayam rey ci baayam ba ndaw rey ci doomu baayam waaye moom ab jullit dafa gëm yàlla moo taxoon Abu Jahlin doon wax naan Utba daal li tax mu bëgg ñu bàyyi xare bi daa ragal dong ak bañ tam ko rey doomam jee ci julli ji muy Abu Husayfa moom nag moo doon wax naan man Xabbaas ak keneen ak cim ku ma dajal naa la rey ginnaaw bi nag loolu bi ko yonent bi déggee diis na ci moom bi wax jooju lawee ba egg ci yonent bi la yonent wax Omar ne ko ndax bàyyi taxu yonent bi diis na jàkkaarloog moom di ko dóor jaasi Omar ne ko daal Husayfa li mu wax ak naafiq tax mu wax dama war a jox ndigal ma rey ko yonent bi ne ko déedéet bàyyi ko ab jullit la njullitam tam wax dëgg rafet na ndax loolu sax bi mu yëgee ne yonent bi yëg na waxam jooju ba diis lu ko moom loolu rek naqari na ko xañ na daa jàpp ne wax ji du dem kaw da ko wax nii rek far wax ji nag law ba egg ci yonent bi mu yëgee ne yonent bi dégg na li mu wax ba xaw ko naqar maam tiis na ko lool biiru dundam daf ko daan métti man de wax jooju ma wax day métti na ma lool yaakaar naa ne amul lenn luy tax yàlla jéggal ma ko lu dul rek ma dee ci xare jàpp naa ne shahid rek laa mën a def ngir suñu borom jéggal ma sama kàddu yooyu ma yëkkati di wax naan Xabbaas bu ma daje ma danaa ko rek ba yàlla dimbali na ko ci xare ci la faatoo dafa shahid kon léeg-léeg nit wax loo xam ne xañ na amaana deretee tax mu wax ko rek yërmande léeg-léeg topp deret rek wala mu wax ko ngir njuumte rek ndax wax dëgg ak njullitam moom rafet na sax na ci sàpp ci yonent bi ànd ak moom di xeex ba yàlla àtte gën ba muy faatu tam ci xare la faatu kon ku njullitam rafet la xañ na loola rek tolluwaayu xelam moo taxoon mu waxe noonu te fekk booy analyse ci xelit da ngay bëgg a gis loolu
ci xel da ngay bëgg gis ne ah comme Abbas gëmul daal moom yéefar rek la gëmul moom wax dëgg nag moom ne yéefar yi ci des rek war a yam loolu ngay gis fekk yonent bi waxu ko sax ngir deret ndax rey nañ ay deretam rey nañ bokki boppam yu bari yonent bi yàlla bi day am lu muy xam loo dul xam xoolal rek Ibnu Abbas mi ñu Abbas indil xoolal doomam jooju ñuy wax Ibnu Abbas lim ñu indil tey ci xam-xam xam nga bañ ko reyoon kon kooku du ci juddu nii ñoom dañuy gis loo xam ne yow doo ko mën a gis tey booba xam na xolam xam na ne kii ku yàlla y gindi ëllëg la kuy dugg ci lislaam la ndax xamoon na taxawaayam ndax mësu koo ŋàññi doonte gëmutoon te gis nga ni mujj ci lislaam nga xool Abdullah ibnu Abbas doomam lim ñu indil ci lislaam lim ñu indil ci xam-xam kon yooyu dafay day am dangay dégg dara léeg-léeg boo àttee ci sa xel rek daal di jóg abal Bontri boobu ma wax fi mu jaar ak yonent bi ci njekk ci teraanga yooyu mu def loolu xaj na am na ñoo xam ne duñ ko xam waaye yonent bi moom xam na ko kon léeg-léeg nga ànd ak kilifa mu am nu doxale noo xam ne boo jàngatee ci kaw rek da ngay juum da cay xam loo ci xamul wala am yu yàggoon a xew yoo xamul yu tax ñu def lii wala kilifa boo ko xasee doyloo rek da ngay nangoo womot ci jëfe ndigal ak bàyyi tere ci yi muy def itam nga bañ koy critiquer ci ay mbir wala boo xamul nga laaj bokk Abul Bontri dafa mujj sax faatu ndax kim dajal ci saxaaba yi bëggu ko woon rey ndax nee na ko yonent bi nee na buñ daje yow buñ la rey mu ne ko xam naa kon da ngeen di bañ a reyaale sama àndandoo bi kii ma àndal nii waaye man du ma nangu ngeen rey ko bàyyi ma man ñu ne ko yow daal la yonent bi wax ne duñ la rey waaye ku dul yow moom dañ koy rey taxaw gi mu taxawoon nag bi bëgg aar kim àndal ci ne moom it kenn du ko reyaale loolu moom ci la xëccoonteeg kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Ibnu Ziyad Majras ibnu Ziyad ba nga xam ne daa mujj bakkanam def ci ndax daa mujj far xeex ak moom bañ rey ndax yonent bi ne woon na buñ ko rey waaye nag wax gi wax ne faw moom it kee kenn du ko rey looloo yóbbu ñoom ñaar seen diggante sax far xeex juddu ca ba mu rey ko bimu dikkee wax na ko yonent bi ne woon na ko amoon yéene rey ko ndax waxoon nga ne bu ko kenn rey waaye dogu gi mu dogu ci ne kee kenn du ko laal nag moo indi coow sama digganteeg moom bañ songoo te ku la nar a rey nag waaw ba ba keneen def xëy na moom it loolu la yàlla na mu ci moom kon yooyu yëpp yooyu moom it ci digal yooyu ci la xam ci xeex bi laat xam naa maa toll tam fi ñu war a yëkkate jataay bi ba xaw koo rëcc ci tuuti waaye danañ ci dellusiwaat insha allahu taala